والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيد الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعهم بإحسان وإرشاد إلى يوم الدين ورضي الله عن كبريت الأحمر تاج العارفين وممد الأولياء أبي الفيودات سيدي أحمد بن محمد بن سالم التجاني الشريف الحسني رضي الله تعالى عنه سقانا الله من بحور أنواره بعظم الأواني آمين يا رب. وجميع خلفائه من الجن والإنس لا سيما شيخنا الذي رفع راية في هذه القطب القائل لقد رفعت رايات أسلوب شيخنا فمن شاء فليؤمن ومن شاء أنكر. أعني بالشيخ سيد الحاج مالك رضي الله تعالى عنه عليه رضا المالك وجميع أبنائه وأخواته وجميع الأسرة المالك رضا لا سقط بعد أبدا. وبعد أيها المشاهدون الكرام في قناة أصفياء تيفي نحييكم بتحية الإسلام تحية أهل الجنة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. borom bi subhanahu wa taala wazkurullaha dhikran kathiran kon zikar borom bi subhanahu wa taala moo ko santaane waaye nag yàlla lu muy santaane faw mu am ci kum ko jaarale loolu mooy mission anbiya yi mooy mission mursalina yi seen mission mooy li yàlla war a bëgg ci jaam yi ñi leen ci war a dimbali mooy mursal yi kon dikkar dafa bëgg dafa nekk loo xam ni lu alquran yaxal la bëgg it ñu def ko waaw ida qudiyati salaat fantashiru fi ard bàyyi fu mu dee wazkurullaha kathiran ca waxaan nag wa sabbihuhu bukratan wa asila kon zikar dafa nekk loo xamante si ni jullit daf ko war a def ndax yàlla dafa santaane ni nañ koy tudd suba ak ngoon waaye nañ koy zikar lu bare te yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëw na ci xadisul qudsi boo xamante si nii dafay jaar xam xadisul qudsi xadis dafa am ay maratib am xadisul nawawi am xadisul qudsi am na xadisul rabbani xadisul qudsi yi maanaa bi dafay jóge ci yàlla waaye kalaama bi jóge ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag xadis bi jaar ci moom mu jaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni jële nañ yarwi an rabbihi azza wa jalla yaqulu ana inda zanni abdi bi wa ana maahu ida dakarani fa in zakarani fi nafsi dakartuhu